asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar ñu weer rek ci njiitur yi ba tey ñu ñëw ci njiitur yu benn yi muy ak, ab, aw, am, as. Yooyu ñooy njiitur yu benn yi. Njiitur yu benn yi nag dañuy wane ne li tudd tur wi lenn la, maanaam foo leen gis dañuy wane ni tudd tur wi lenn rek la, du ñaar du ñett. Niki ak gaal, foo gis nga ni ak gaal moom genn gaal la rek. Ab néeg noonu, boo xoolee benn néeg la rek. Aw yoon, am mbaar, as ndaw ak yeneen. Kon njiitur yu benn yaa ngi noonu. Léegi nag njiitur yu benn yi ñoom bu ñu limoo ay lañuy soppeeku, maanaam njiitur yu benn yi ngeen jàngoon sànq ñoom bu ñu limoo nekk lu bari ay lañuy soppeeku. Niki ay gaal, gis nga gaal yu bari la. Ay néeg, ba tey gis nga néeg yu bari la. Ay yoon noonu, ay mbaar, ay jigéen ak yeneen. Seetlu bi nag mooy dinañ faral di jëfandikoo njiitur yu benn yi ci ak limu, donte ne ak benn lañ baaxoo. Niki aw nit, boo xoolee aw ci njiitur yu benn wi la bokk, waaye boo xoolee fii aw nit ñu bari la. kon gis nga jëfandikoo nañ ko ci ak limu. Aw góor, ba tey boo xoolee aw ni ma la ko waxee woon ak benn la baaxoo, waaye fii jëfandikoo nañ ko ci ak limu. Aw jigéen ba tey noonu ak yeneen. kon daal njiitur yu benn yi dañ leen faral di jëfandikoo ci ak limu, donte ne lu néew la waaye dina faral di am. ñu bàyyi ko xel bu baax.